رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله Oh, Safi Safi arga mi nal ma kay ma yónni yow papa yow moom ku toog di dallu rek nga woo ko weeru koor gii. weeru koor kay day woo la day yónni nga naan weeru koor pourquoi ça loolu lay dayee. kaw yónni te sonnam sum dama nga jëndal ma pon dama bëgg tuuti woon weeru koor gi. lan mooy sa yoon si loolu yow daal day yónni la day def rek lan mooy sa yoon si loolu teel dama jëndal ma tux day pon day tux yow papa yow moom nii rek weeru koor sax da ngay toog. lan mooy sa yoon si loolu teel isop lan gaa yaay bandi lan laa nekkee bandi yow a benn nga defal sa tuñu ñuuli nga mel ne kiri kuni maa tey sa tayu baay sa tayu baay man nag sa tayu baay laa ay yow kii moom daa réew a dof. kii yow kay. tedd rek nappil yow kay bul ko wax dara lu tax nga yónni kii tux loolu lan mooy say lay yoon fukk lañu fukk la yow kay wax la ñaar yow bandi nga waaw man bandi laa waaw nga xëy lenn yaa ngi Tuuba waaw ci weeru koor gi waaw nga day tox baagi kilima bi yàlla boo fi toxee police kër Baay Laat bi ñoo la gën a nekk ay bandi meetal jum moo nga fa meetal jum Meetal. moo la gën a nekk bandi fukki junni yoon junni yoon lan mètre lan ay commissaire jum man xanaa xamoo man bandi la de man daar jërëf tur rek laa daan def waaw sama téléphone wo amoo téléphone taxawal léegi ma jël sama téléphone dem jëndal ma tux kii day wax di fen rek jóol teewal jëndal ma tux kii di fen nii rek di reewantal sama kaw tëdd fii boo ko laale rek ma ñappal sama maam ooy sama nday oh allo ça va mais la jum waaw man la mel ni mbay dum waaw yaa fa sam papa waaw xool moo fi jàpp benn boy naa ko ay kaay dina li ma tuux ey dama bëgg a tuux wala gong nekkul dëgg dum yaa fa waaw bu ndogoo ba pare waaw tey rek très bien mais tam jum boole na ma dum boole na ma al bisu ciao weer koor bëccëg weer koor bis Mais da bëccëg jum. weer koor bis dum da ngay bandi bu fi meetal jum ñëw dina no sama de woo pël yaa yéen pël yi bi ngeen amee Abdoulaye Poul ba léegi da ngeen commencé dem ñun ñoo tey ñun ñoo nekk pël ñoo tey yow pël moo la produit ba pare ngay xas pël yow billaay wallaay chaque jour day def ma sacrifice rek yow billaay du ma la wax dara رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله salaamaaleykum. maaleykum salaam. jàmm xanaa. waaw jàmm. alhamdulilah kon fi nga dëkk. fi laa dëkk kon waaw. dama la fee miinul di. ah fi laa dëkk. miinu ma la fi de li nga sol daa rafet xanaa yow ñoo bokk téyër. mën naa ne. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant man de fii doomu laa dëkk ci jàpp kon bii. ah waaw yaa tax ma jaar fi sax waaye man dama naan jaar ne rek dem. waaw. yaa tax ma jaar fii de. man kat dama fay jaar gis la nga leeral fii lool te miinu ma la fii waaw. man daal xam naa ne soo ma amul lu ma gënal daanu miinante ba maam ñu man di yeesalantoo man ak yow xam nga li ma bëgg a waxam déedéet. ay gone ñu xamul làkk ñoom maam ma bëgg daal ñu kii mën ak yow rek yooyu noonu gone yi wax sa tam kii bëggante yooyu damay kii ne rek waaye ndoof kii ne
amul ay toppatoo rek man daal. yow papa man sa morom doom la. pourtant kii wut de dama xaw a kii rek waaye dama sonn rek waaye dese naa de waaw. Adamo. Père. mais su ma yaay kii dafa baax ñëw ci sa yaay gépp a ngi ci yow. Père. waaw. na nga def. Père. leen def. yaa ci jàmm. kii lu muy def nii. ba xam nga ne tey Adamo yow lay publier. waxale kii. lu may wax ak moom père. kii dama koy wax comme muuraayam geeg yooyu. damaa bëgg nga dimbale ma. yow Père vidéo baa ngi nii. fayal gis nga ko fayal sëli. vidéo baa ngi nii. damaa bëgg nga diglu ma te may ma sama jàmm. li nga wax lépp mi ngi ci sama nopp bi diglu ma waxal ak waxal ak man li ma ko doon wax ay may ma sama jàmm laa wax. li nga doon wax lépp ma taxawee fii lépp maa ngi koy dégg yow nag paa bu ñàkk fulla nga. ñàkk nga fulla ñàkk nga fayda. mat naa la bàyyi di. waaye lan bàyyi yow nga taxaw fii ci wóori koor yi ngay doxaan sa moromu doom. subhanallah am na. dégg naa la dégg naa man mu toll ne man. yow Père bu ma fontoo laa vidéo wax. baa ngi ak ñun. wan ko vidéo bi bu dee tey Adamo yow la publier. la ilaha illallah. lenn am na nag xool ma xàmme nga bu baax a baax a baax sa kër ñëw naa fa nga dàq lu ngeen bokk. may ma sama jàmm sa kër laa wax ñëw naa fa nga dàq ma bis na nga tey nu ma neex laay duggee sa kër nu ma neex laa fay génnee te doo ci man dara paa bu ñàkk fulla bi nga doon bi boo nañ dem vidéo bi Adamo moom dana ci jot. gis nga Père dugal ci biir mag bu amee sutura moo ko may boppam bàyyi ma. sa kanam gi mel ni teeñ bu fanaan. kaay booy ay waay booy bu leen ma def noonu di mu ki may dégg la ki nga papa xoolal ma Ndumbe nga yónni ma Poon mu dem nangu garma nangu 100 francs dóoram may bëgg a dee. billaay Ndumbe teg na mu naqar Ndumbe weer ko yëpp naqar la teg. Ndumbe yow dama lay laaj yow Ndumbe ngir yàlla rek yow fan nga ma toppee laa bëgg a xam yow fan nga ma toppee rek billaay wallaay waaye man chaque jour day def ma yàkkataan chaque jour rek dugal ma ci. papa gis nga ni may def. Ndumbe léegi billaay wallaay wa taala boo ko lakkaalee léegi nii boo ko lokkalaalaatee léegi man ma sama xool. day fen rek day fen. waa léegi an sama xool an sama moo ko nag moo nangu 100 francs yi nga yónni. léegi sama 100 francs. waaw sama yoon nekkul ci la léegi sama 100 francs. sama 100 francs wala ma ñappal sama maam léegi sama 100 francs gaawal. Ndumbe xaar ma noppi léegi moo wax yow Ndumbe léegi day laaj yow fan nga ma toppee rek ma xam bu dee ci àll ba la ma xam bu dee génn nag yi sax yow day topp ma fa génn barke rasulillah tey ngay xam ne nag naa ne na génn tey jii ngay xam ne naa ne na génn lala da ngaa wóor lala demal sa biir lala demal sa biir da nga fàtte marché tey nag day fayu ko fii tey da ngay dal doon ba ki nga yàlla nokon naa la fi ba tey de booba tey dina wut tey ba la ngay mutoo yow chaque jour rek day def ko sacrifice tey rek nga xam ne nag sa yaay ñëwee nga waxal ko yow chaque jour rek day def ko sacrifice yow yaay kat xaar day jóg gaaw nag bu jóg buy mer rek di ma noqal ma dégg رمضان يا خير الشهور